1931 di ñaari at ak ñeenti weer moom la liggéey bi raay bi am te tubaab yi àppaloon ko juróom-ñaari at déedéet juróom-ñaari weer ëpp na ko gas bi képp fukki weer ak juróom la gasub raay bi képp bi ñu jëkkee daje ci gaar bi nga xam ne tubaab yi dañuy wan sëñ bi fi muy yoon bi jaar ndaje ma Cheikh Ibra Fall ñëw na ci ñëw na foofu ca ndaje ma ca gaar ba tubaab yi wax liggéey bi mettiwaay bi ak diisaay bi sëñ Modou Sa Fall daal di jóg taxaw daal ni ko foo bëgg ak weñ taxaw dañ ko fa teg ni ko engagement bi murid di jël moom mooy foo bëgg ak weñ taxaw dañ ne woon Cheikh bi ne ana ko wax loolu ñu ni ko Modou Moustapha Fall mu di Modou Moustapha Fall sa moom ñu ni ko waaw Fall mu ni ko waaw góor fu doomi sëñ Tuubaa doonim junne di nanga fa doonum tey foo liggéey ba tàmbali biñ ñëwee ba kilomètre 20 Cheikh Ibra Fall ñëw na fa seet si liggéey bi kilomètre 20 ndu la foofu la mooy kilomètre 20 day leen fekk ci ab sëkk ndax yoonu saxaar gi day foo xam ne bu dee aw tund la dañ koy lelli bu dee aw xura dañ koy sëkk ñoom nag Cheikh Ibra bi muy ñëw da leen fekk ci ab sëkk bi muy ñëw sëñ Modou Mbend Fall bàyyi sëñ Amdi Fall Modou Mbend mii moo ko doon dawalal oto ba mu ànd ak Cheikh Tall Gallo ak Baye Modou Fall Modou Fatma Fall ñoom ñoo ànd ak Cheikh Ibra mais bi mu jubee mbooloo mi dañ oto bii di ñëw di Cheikh Ibra Fall ñu ne waaw Cheikh Ibra de mais bi mu leen jubee la wàcc oto bi mais mi ngi sol garab bu mayluus bu ñuul mbaxana mi laar baa ngi daanu ci gannaaw bi kaalaw teg sol ay pot mais bi mu leen jubee mbooloo mi ñu ne woon foofu dañu bëgg kenn jox loxo gis gi rek doy na gis gi rek boo kenn jox loxo mais bi mu leen jubee mu ne salaamaaleykum gaa yi ñu ne ko waaleykum salaam mu ne asalaamaaleykum gaa ñi ñu ne ko waaleykum salaam ñetti yoon mu ne gaa yi gis ngeen ma ñu ne ko waaw Fall gis nañ la de mu ne man de gis naa leen waaw mais daal ni lii ngeen di def koo xamoon dana bàyyi la muy def ci ñëw ci lii ngeen di def ku xamoon ci lii ngeen ne dana bàyyi ca lam ne ñëw ci lii ngeen ne daal ni nañ ma jox jumtukaay ma liggéey peelu ku ñuy wax Jibril Guèye moom lañ ko jox mu tibb bu ñetti peel sànni ci kaw daal ni Cheikh Tall Gallo jox ma mais Cheikh Tall Gallo daal di génne mbuus gi mu yoroon génne gënn gi sox ci pon daal koy taal manq ba mu jàpp mu fomp solom bi jox Cheikh Ibra Cheikh Ibra xëcc ci sànni xëccaat sànni xëcc ci sànni ba saxar si def seen jokkoor mu téen daal ni bisimilah jàmm gis naa seen pënd bi muy jolli ba aras daal ni bii liggéey ku ci yebal sa doom bu del seddi sa baay ku ci yebal sa taalibe bi bu del seddi sa sëriñ waaw daal ni ana yoonu Touba ñu tàmbali di ko tegtal mun leen bàyyi leen ko xam naa ko damay bëgg a kamal de kamal keroog talaata jooje ba mu jógee foofa daaru xafoor la yendu ji ci sëñ Saliou Fall talaata joojee mu fa yendoo ba talaata ji delsee la ñibbi Touba fekki sëñ Touba muy liggéey bu rëy sëñ Moussa doon ko liggéeyal sëñ Touba ba liggéey ba mat mu engagé yoonu jumaa ji door engagé jumaa ji parce que bi liggéey bi matee la xam ne gàllankoor bi ñu ko doon tegal boobu gàllankoor teggi ko na bañ waree rek ca ñaari fan ca koriga la woote njaboot gépp teew mu ne liggéey sëñ Tuubaa bii laa bëgg dëgmal naa ko te diituma ko woon gannaaw lu ma am danaa ko ci def lu ma waay jox danaa la ko ci defal daal di yeblewaat ca carrière ba yebal sëñ Masamba ak sëñ Fallu ni leen nañ dem ca carrière ba sëñ Masamba moo delluwaat ca carrière ba ak Cheikh Mouhamadul Fadel ca jabaw ñoo ba ku sëñ Tuubaa di digle ñoom ñaar ñoo fa newoon bi sëñ Moussa yëkkatiwaatee ñoom la yebalaat ñu doon dem jawriñ ji mag ña di yanoo ndokk di indi Touba bopp lu mu rëy rëy mënta yanu lopp wenn xeer te ndokk la mag ñi doon yanoo xeer di ko indi di yaale mel ne xorondom
te booba am na ñoo xam ne amuñuy dàll, am na ñoo xam ne ngeer lañ daan dagg def ko ba mel ni téeñ ñu jël seen tànk teg ci dagg lawtanuk caxat takk ko seen tànk ba mu dëgër di dox muy rocc ko ba jeex tàkk ñu daggaat beneen. foofu la seen Pastef tolloon ci liggéeyal Sëñ Tuubaa jumaa. Tuubaa gi tollu jamono boo xamante ne nii jigéen soq fi képp doomu jombas lay dagg dugal ko ci biir dog bi moo koy tooyal ndax manqué ndox. sëñ ma ndumbe indi fi settar na yu mag yoo xam ne weñ la mag ñu topp déeg yi di ko ngacc bu nawetee ñu boole ngacc déeg yi ak bay tool yi bu tool yi ñoree ñu jaay ko jënd ciment tàmbali tabax. ñooñu ku ne yàlla ñor leen xamoo yàlla, bu ñu amul yàlla ñooñu kenn du ko am. te ndokk ak Tuubaa juróom-ñetti kilomètre la ñu yanu xeer di indi di teg di dellu di yanu di jaay ab ciment di ko jënde te am ci mag ñoo xamante ne daanañu xiif ba àgg ci ab janj la ñuy dem toj fii ay noo gas bam seen loxo dugg ñu jukki baagum ndox def ci di ko bëtti ba mu ruy ñu fas ba seen biir fees ñu takk seenu laxasaay dem tey jaayib ciment jaay xaalis jënd ko ciment te mënoon a dem mbàkk gi jënd ci luñ lekk waaye booba seen bopp ñoru leen. bana liyal baaxi binaa an raaxiya bi xëyri hadmin lil jinaani raaxiya suñ borom tabaxal na ma tabax boo xam ne du màbb bu mukk waaye tabax bii de buñ ko sëppeelee ci àjjana ku ci sa dara demoon da nga bépp te mooy jumaa ji. moo tax benn tubaab bi muy def benn analyse dañu ki gën a ndóol ci murit yi milliard la am, ki gën a ñàkk ci murit yi nee na am na milliard. ñu ni ko loolu foo ko teg mu ni jumaa ji. murit bi ci gën a ñàkk boo ko ne woon kaay ñu jox la 1 milliard te nga génn ci jumaa ji sa yoon déetu ci nekk mu lànk mu ni kooku xaalis jaaxalu ko. analyse boobu doo mën a def te loolu yàqalu loon Sëñ Muusaa dara ci yar njaboot gi ak teg leen ci yoon. ndax doomi Sëñ Tuubaa yii nga xamante ne ni bi sëñ bi dem ci ñu yar leen lañ toll fi mu toll nii koo wax dana la doomi Sëñ Tuubaa yëpp a yem te ñenn ñi Sëñ Muusaa leen yar. kon fokk Sëñ Tuubaa jaarale woon fa la jaarale njabootu Sëñ Tuubaa moo tax maanaam doomi Sëñ Tuubaa yi ñoom ñëpp seen bàyyi lañ niru ñoom seen bopp nag niroowuñ waaye ñoom ñëpp seen bàyyi lañ niru ñoom seen bopp nag niroowuñ waaye ñoom ñëpp seen bàyyi lañ niru. Sëñ Muusaa jël leen taf leen ci kaw jàppewu leen ay doomi bàyyi. damay wax ni murit bu ne am na sasu jàng doxalinu addunaam ci Sëñ Muusaa am na it sasu jàng doxalinu digganteem ak boroomam ci Sëñ Muusaa mooy échantillon bi nu Sëñ Tuubaa woon ndax ni mu doxale ak i bokkam doxale ko ak i doomi bàyyam ku ko doxaleeg say bokk jubóog ñoom ku ko doxaleeg say doomi bàyyi itam jubóog ñoom. doomi Sëñ Tuubaa yëpp koo ci toog ci penkam waxtaani Sëñ Muusaa te waxtaan wa dëggut mu soppi ko fu mu jaar ak ñoom a tax ndax da leen deful woon ay doomi bàyyi doomi sëriñ la leen jàppe woon ñoom ñëpp doomi sëriñ la leen jàppe woon ñoom it ñu jàppe ko seen doomi sëriñ waaye mu nangoo doon nag seenu surga di dox ci seeni bëgg-bëgg. koo ci wax diggante moom da nga naan xanaa kii dong la man buñ ne magi bas rek nga xam ne Sëñ Muusaa la ñuy wax. Cheikh Mouhamadul Fadil loolu la daan wax daan boo amee mag ju mat mag am rakk ju ko mate da nga naan galas doo def dara mooy soo na ngeen wàccee ci dëkk bu dee abbi néeg Modou Moussa koy def bu dee dox yeneen Mouhamad Basiroo koy def man dama naan galas rek. seeni diggante loo xamante ni ñun ñëpp war nañ cee jàngee suñ diggante ak ñun suñ borom booleel ñoo xam ay rakk lañ moo xam ay mag lañ. Sëñ Muusaa juróom-benni weer la magi Sëñ Fallu juróom-benn. Sëñ Fallu daana ko bàyyi toolu ba àllarba bay toolu ba àllarba ko jox ngir Sëñ Tuubaa ñëw na seet si ko ci këram gii ñu tudde ko Sëñ Mbàkke Madina bi mu ñëwee daa fekk Sëñ Muusaa ne ci biir waaye daa wax bëkk néeg bi ni ko yëglul ma xam nga mënoon nañu ko ànd fu Sëñ Moodu ne mu ni ko fee mu waaxu waaye dañu ko yëglul ma kooko dem yëglul ko ni ko Sëñ Falloo fi ñëw Sëñ Moodu ni ko xoolal ko foofu attaaye ak café lu mu ci soxla nga topp tool ko maa ngi ñëw mu ñëw wax Sëñ Fallu ni ko ne yëpp ñëw ginnaaw tudd na ko ne yëpp ñëw nee na ma tàngal café gi jox ko mu xel li naan nee na ma ñulug baraada bi samp ko ci muqaraas gi ba lëwal bi pare te Sëñ Moodu noppi ca lam doon def ndax da doon bind mais boobu mi ngi bind alxuraan ci bi ci ruq ba
nee sëñ Fallu xool portemante bi daal di wékki jàlla bi sëñ Moussa daal di sol. loolu moo lay xamal ne la ñoom ñaar déggoo nañ ànd nañ fi mu doon ni bari na ñoo xam ne bu leen seen doom bàyyi mayoon mbubb duñ ko sol ndax wóoluwuñ ko seenu fit dalu ca am ñoo xam ne mbubb moo leen mën a may duñ ko sol su dee bokk mu sës ci moom day jàpp ne ay yëfa ci ne. sëñ Fallu daa wékki ci portemante bi jàpp jël la bi sëñ Moussa daal di sol ci biir daal di wax ki mu àndaloon ni ko nañ dem ñu génn. sëñ Mat Silla mi leen doon toppatoo ci biir kër gi gunge ko bi ñu génnee bay tolloog koñu kër gi mu ne di sub taxawal daal ni ko tàllalal ma ñaanal la sëñ Mat Silla tàllal sëñ Fallu ñaan ba mu yàgg mu dagg ñaan gi daal ni ko màkk dalum xel waaw mu ni ko waaw màkk dalum xel kii ma jóge kon ni mooy sa mag borom baraag bi di sa bàyyi xaw ma fa la lor di jóge ñoom xamante nañ loolu ab ànd la sëñ Fallu xëy si na ko ci këru Daaru Xudoos gi fee ñuy wax bayti bi mu dikkee daal ni ko ñett la bëgg ma ni galas duma ci doon dara sëñ Moodu ni ko waxal mu ni ko ab néeg akub lal ak soxna tey fi mu doon ni ko waxoon sa doomi bàyyi dana danga bëgg lu yomb danga bëgg lu tigoo la yow ay reer du ko ci wees waaye du ci jëm dara. sëñ Moussa la mu wax sëñ Fallu mooy benn sàrt soo ma nangu leen ni taalibe bi sëñ Bàmba la danaa ko def sëñ Fallu ni ko nangu naa. ñu am ay néeg yu bees yu ñu fa doon takk sëñ Modou yàlla lu mu néeg ñu yóbbu ko sëñ Fallu. sëñ Dan Xarilo mi demoon Gàmbi jënd fa ab lal bu rafet ñëw yokk sëñ Modou jël lal bu yóbbu fa ca guddi ñu muur soxna maam say Fall mii di yéen waajuru sëñ Abo ca guddi lañ ko muur yóbbu ko sëñ Fallu ndax booba soxna Jee Fall moom la sëñ Moussa yor mu yor maam say rakkam ci biir kër ga sëñ Modou muur ko yóbbu ko kër sëñ Fallu mu am fa sëñ Abo mi nii dong la demee kenn du ko weddi. loolu moo di ànd ay bokk dañuy taxawante bokk li ñu am bokk xalaat bokk yéene foofu lañu sëñ Fallu dem na fi fekki ko Taïf ca gor bu bees ba sëñ Modou ni ko dëkk bi yaa koy tudd yaa koy wutalu tur sëñ Fallu ko tudde Taïf yaa taifan yaxsa nawaiba dahri lus bil xalifatil Mustafa fi Taïf sëñ Fallu ko tudd ànd na fa ak sëñ Moussa ñeent fukki julli farata ca jàkka jooje ci biir kër ga ñeent fukki julli farata yoo xamante ni ñoo ko bokk di ko julli ci biir jàkka jooje am na fa. am na ci julli goo xamante ni sëñ Moussa sëñ Fallu dañu sëñ Modou jiiteel sëñ Modou ni ko jiiteel ñu booxante ko sëñ Fallu ni ko mën na maa jiite de waaye cib sart sëñ Modou ni ko ban sart mu ni ko julli gi ku ci ànd julli goo jiite te ñu jéggal ñooña. Sëñ Abdou Khadir bu ko daan nettali naan ci julli googu laa bokkoon waaw ci julli googu laa bokkoon ku ci ànd rek koo jiiteeti ñu jéggal ko ànd ci julli ga rek la wax koo jiiteeti ñu jéggal ko kon waxul ñi ànd ci julli googu Sëñ Abdou Khadir bu ko daan nettali ci naan ci julli googu laa bokkoon loolu ab ànd la bu am solo mook sëñ Basiru moom duñu woon ñaar kenn lañ tudde na sëñ Basiru ñetti doom suñ borom weddi mu jëlaat ci njabootam jox ko ni ko dama bëgg nga téye ñi ba mu am lu ko mën a wotti loolu moo di ànd sëñ Basiru daan na ñëw ci kër sëñ Moussa ni néeg bi nañ ko sempi yóbbu fee bunt bi nañ ko sakk loolu ab ànd mënu ko weesu. Cheikh Mouhamadul Amin ak wilaaya gu bari ki yëpp sëñ Moussa daana laaj ndax Mouhamadou Amin dana sol yi dàllam ndax du fa indi ay dàllam ci moom daana laaj ku ñuy wax sëñ Assane Mbow dëkk Kuure moo defar ay dàll yu bari saa koy dàll indi ko sëñ Modou sotti ko ci kanam daal ni Mouhamadou Lamine de bu doon sol yi dàll danaa ko wutal ci dàll yi ñu ni ko xanaa da ko du indi ci yow koy waaye dana sol yi dàll nga xam ne dàllam ak mbaxanaam moom bu jubee sëñ Modou dindi na ko biñ koy sancal këram gii ci guy mbind sëñ ñaan Jóob sanc ko biñ paree buntu kër bi penku la féete woon bi sëñ Baari ñëwee ci sanc ba seet si ko dañu buntu kër bi nañ ko wëlbati kenn du dëkk ak doomi sëñ Tuubaa di ko woon gannaaw dañu ubbi bunt bi mu jublu soow ñoom foofu lañ tolloon tout tànk yi nga xamante ne nii seeni at bëreegut mu jël leen def leen ni ak njabootam seeblaat nee na sëñ Cheikh ak sëñ Mbàkke Madina ñoo ma mag waaye mën la sëñ Moussa jëkk a sampal kër loolu sëñ Tuubaa tax
sëñ Cheikh ko mag sëñ Mbàkke Madina ko mag waaye sëñ Blaat la jëkk sampal kër sëñ Blaat daan wax ni lu leen neex ci man sëñ Moussa lu leen ci naqari mooma lu leen ci naqari sëñ Saliou mii Baye Tafa la daan wax ndax mag ki leen sëñ Moussa mag ay doomam sax leen mag Baye Tafa la daan wax sëñ Modou ko wax bis ni ko boo ma nangu leen ni ñoo bokk Baye danaa la neexal sëñ Saliou ni ko nangu naa sëñ bi laaj ko foo bëgg mu laaj ko këram gi ci Mbuur looloo ko yóbbu Mbuur kër ga kër sëñ Moussa woon sëñ Moussa ko jox sëñ Saliou ci ni ko noo bokk Baye ndax sëñ Touba daa mos a wax sëñ Saliou fekk daa julli ba pare di lawraat sëñ Saliou war fasu bant jaar ci kanamam sëñ Issa daat koy gëdd bi sëñ bi dafa pare ci lawraat daal ni ko Issa xanaa xamoo ni Saliou sama doomam baat boobu la sëñ Touba doon barkeeloo ndax moom rek la ci wax loolu waaw xanaa xamoo ni Saliou sama doomam sëñ Moussa nag ni ko boo ma nangu leen noo bokk Baye danaa la neexal ndax Baye Tafa la daan wax soxna May nee na dañ fa daan dem mu jox nu lekk buñ paree mu jox nu raxasu mbubb moom la ñuy jox nu fomp ci turki bi mu sol lay jël cat li jox leen ñu fomp ci suñ paree mu tàllal leen loo xam ne leen ñaanal leen ma doon seen taalibe Baye nga xam ne suñ dikkee ci seen waajur jigéen dañ ñàkk suñ taalibe Baye bekk baax déedéet xamuñu ni ñoo bokk Baye jàpp nañu taalibe suñ tuwaay rek buñ dikkee seen waajur jigéen loolu la ñuy wax fu ngeen demoon ñun suñ taalibe Baye bi lañ demoon ak a baax ñu leen di xamal ni leen ni sëñ Modou yéen a bokk wenn waay foofu la leen féete woon soxna May Laylatul Xadar nee na ma dem naa fi tay fekki ko nee na saa yu ma yónnee añ danaa ma fasal ma ci ma am sa ngërëmal Baye nee na saa yu ma yónnee añ loolu la may wax nee na toog naa itam mu may attaayaal ba attaay yu suukar si jeex sëñ Modou jógal duggal boppam ci biir néeg bi ubbi gaal gi génn ci payib suukar nee ma dar sama gémmiñ ni ko am Mbàkke mënoo ma ko woon yónni mu ni ma kuy liggéeyal sa doomi sëriñ ba jëli suukar des ca nga mën koo jëli te soxna May 24 la sëñ Modou 1888 la leen magee bis mag ñi am na ci ku ñëw ni ko sëñ Mourtala nee na nga tibbal ko reer fekk mooy tibbaateel reer mooy tibbaateel boppam mu toog ci kaw piliyaan bi nii di tibbaateel di tibb cere ji nii te ndab lu mu defar sef ñu àndale ñu am ko indi bool ni ko sëñ Mourtala nee na nga tibbal ko nee daal tibb bàtt bi ba ci bëgg a def daal di tudd yàlla wàcc ci piliyaan bi toog ci romb jaan gi ni koy lëggeel doomi sëñ Tuubaa doo toog ci kaw tibb ko ba pare door a yéegaat ci kaw piliyaan muy orma ji mu am ci doomi sëñ Tuubaa yi loolu lu doy kii ma luñ ci war a jànge la ci nu war a ànd ci suñ biir loolu moo ko may wàccuwaay bi mu am ci doomi sëñ Tuubaa yi noonu itam la doon doxale ak bàyyi yi nga xamante ni ñoom la fi sëñ bi bàyyi woon mooy foofu waay jógee te kenn ku sëñ Tuubaa ja nekk fa dana la laaj ngir kenn deetu ñemee ñëw ci moom jógee ko toog Daaru mu lay laaj naa la sëñ maam Thierno nga naa ko gëj naa koo gis boo jógee nii dana la laaj borom Daaru mu demee boo ko ne nii nanga ma naan la nga indi woon la lay jox ni la booy dem jaar fa joxal ma ko nga xam ni saa yoo fa jógee te da nga fa jaar siyaare maam Thierno door a ñëw ci moom ndax dala koy laaj boo jógee nii da lay laaj maam Cheikh Anta wala sëñ Dame Abdourahmane yooyu ñëpp dala koy laaj. dégg nga sëñ Abdou Aziz bi muy nettali bi mu ñëwee fii te dem Taïf dem Tindoo di fekk fi sëñ Cheikh ba muy ñibbi nee na sëñ Moussa dañu ko na nga jaar Daaru Salaam ci sa baay Cheikh Anta ak sa baay Dame Abdourahmane. sëñ Moussa ñëw na fii ab rob ci armeel yi sëñ Mbàkke Bousso ñëw na sëñ Dame Abdourahmane Lo ñëw na kilifa yu bari ñëw nañ waaye indiwuñu woon seen oto dañoo ñëw noonu rek sëñ Moussa bi mu jullee néew ba pare otoom la jox Assane Bey ni ko yóbbul sëñ Mbàkke Bousso yóbbu sëñ Dame Abdourahmane moom mi xalifu sëñ Tuubaa mu dox ak tànkam dem ñibbi te boobu mooy xalifu sëñ Tuubaa waaye nga xool mag ñi yar bi ci ñoom bi mu ñëwee ci sëñ Mbàkke wax ko ni ko sëñ Modou kat daa wax ni naa la yóbbu sëñ Dame sëñ Mbàkke Bousso dañu ko demal yóbbu sëñ Dame ndax moo ma jiitu ci sëñ bi sëñ Dame a jëkk a jébbalu waaye sëñ Mbàkke mbokkam bi Assane dañ demaatee ci sëñ Dame wax ko ni ko sëñ Modou kat daa waxoon ni naa la yóbbu sëñ Mbàkke dañu ko demal yóbbu sëñ Mbàkke ndax moo ma gën a jege sëñ bi sëñ Dame ay mbokkum sëñ bi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk yaa ngi sédd sa morom ngir jëmmi sëñ Tuubaa comme moom oto ba moom jox na leen oto ngir jëmmi sëñ Tuubaa mi ñu àndaloon ñoom ñaar ñi ñu ko yow kenn ku ci nekk dellawaan nga ko sa morom ngir jëmmi sëñ Tuubaa mi ñu àndoon
loolu mooy jëmmi sëñ bi lan war a ànde te sikk yi ci suñ diggante ñu xajoo ko buñ ko defee rek ànd bi dana neew yooyu yëpp ay taxawaay la yoo xamante ni taxaw na ko ci njabootu sëñ bi fukki at ak juróom-ñett la fi def gannaaw sëñ bi fukki at ak juróom-ñett yoo xam ne nopp lu wut boo gisee kartam yi da ngay defe ne am na juróom-ñaari fukki at juróom fukki at ak juróom-ñeent la dund juróom fukki at ak juróom-ñeent la dund dund gu bari coono gu jafe daana wax ni liñ ma bataleel ak ñiñ ma bataleel nelaw xaju fi liñ ma bataleel ak ñiñ ma bataleel nelaw xaju fi farlu la def rek ba dem dund gu barkeel la yooyu nag dañ caa war a jële ay bind noonu di ko nafar ndax yooyu yëpp buñ koy waxtaanee du pour ñu di ko yéem waaye pour ñu mën caa roye sëñ Mat Lamin Gay Firdaws day wax ni booy dem da ngay dab kuy dem te sori boo ko dabutut da nga sori kuy dem te sori booy dab da ngay dab kuy dem te sori soo ko dabutut da nga sori mag ñi buñ leen def ay kéemaan nañ jàpp ni ñooy suñuy nawle ci diine la sëñ Tuubaa doon wax mag ñi ni leen saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine daa bëggul ñu am jomi dabi ñooña te jom ji sëñ Tuubaa da koo jàngale ba pare dudd ko sëñ Tuubaa diggam ak yonent bi ay junni at ak nangam a ci dox sëñ Tuubaa 1272 la 10 la ñëw jamono junni at ak ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk ci gàddaay gi la door a ñëw jamono waaye keroog bi bëtam tegee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ahlu badrin ci jàkkay Daaru Xuddoos ja keroog la laxasaayu ni ci groupe bi la bëgg a bokk keroog la laxasaayu ni ci groupe bi la bëgg a bokk muy groupe bi ànd ak yonent bi nga xam ne junni at ak nangam moo dox seen diggante noonu suñ digg ak sëñ Tuubaa bi mu demee léegi déwén lay mat téeméeri at bi nu sëñ Tuubaa wanee gannaaw ak léegi téeméeri at déwén lay mat téeméeri at te ñun ñëpp xam nañu gént gis sëñ Tuubaa moom yombul te ci nun dong la nag lu ci sëñ bi de ci nun la mooy sunu doxina sunu yitte ci boppam moo suufee yitte ju suufe la ñu néew ñoo ci am yitte ju kawe ñu néew ay benn waaye yitte sëñ Tuubaa joojee buñ ko jëloon danoon weesu fii nu toll te sëñ bi foofu la àggoon waaye diir bu néew la sëñ Tuubaa dox ni yàlla seere ni maa nga ci biir maa nga ci groupe ba sahidallahu bi anni wahidun min ahli badrin maa nahaani jaahid suñ borom seere na ni maa ngi ci biir groupe ba dem ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saafahani lay wax tuñ ak tuñ yonent bi nee na ma axbarani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam salli wa sallim ala al mukallim nga xam ni daa jàkkaarloo ki muy waxal te loolu yitte rek ko may yitte ju kawe foofu lañ war a def kon nu war a góorgóorlu bu baax a baax te xam ni mag ñooñee waru na noo gën a gore maam waru na noo ëppale ci sëñ bi donte ñoom ñoo jamonoon teg sëñ bi dund ak moom lii sëñ Muntaxa doon wax naan sëñ Tuubaa ñeewut am nabiyul mursal ñeewut malaaka ci diggam ak boroomam ñeewu leen ci yonent bi yittee ko may noonu fi mu toll nii mag ñi foofu lañ leen waroon a classé jàpp ni seen jéego yi foofu ñu ko teg buñ ca teggee noo ta war a teg suñ tànk te loolu jaamu yàlla dong koy maye ak teg sa tànk fi nga ko war a teg képp yoon wi daal lu yomb luñ fi mën a jariñoo gisuma ko bi xadril kaddi taksibul maali fa man talabal ula dahara layaali taruumu majdan wa tanaamu laylan qad atamta nafsaka fil muhaali sëñ Tuubaa nee na yaa ngi bëgg teranga ba pare bëgg nelaw guddi gi ba mu jeex sëñ Tuubaa nee na bëgg lu la jom nabahtukum li ala kaddin bada xabla naara riddan mu abada ngërëmal yàlla lii ma am mu sax fi man te dootu fi jóg sëñ Tuubaa nee na xaw na maa dee door caa jot dara yombut bu jàpp ni da ngay nelaw rek yow woo àjjana demewut noonu de waaw. ñi nga ne jigéen daan na soq. jël ab su jombos ngir mu mën a tooy. waaw jamono ji ni ñuy jooyee ndoxu dëkk bi. waaw jàmbat loolu.
loolu mooy sant yàlla ci boppam moo jafe. xaliilun min ibaadiya sakuur bi ji suñu borom wax moo jafe. léeg-léeg ma ni Touba moom ñi juddu 80 jëm si nii ñoo yore jàmbat li waaye ñi nga xamante ne nii avant 80 lañ juddoon ñoom xam nañ dëkk bi avancé na wala avancé wu. ñi juddu 80 nag moom ci xéewal gi lañ judd loolu sëy blaat na ñuy juddoo ci gent ba ñëw ci sanc bi lu yokk ci sanc bi xam nañu waaye ñuy juddoo ci sanc bi moom xamuñu la xewoon ci gent ba. waaye Touba moom sëy blaat wax na fii ni jigéen daana fi sebati ñu wër ko di ko ñaan sebatit ma ngir bëgg koo naan mu naan duma leen may lépp ndax dama ciy wëgg samay xar. àdduna nag mënta ñàkk ak jafe-jafe moom la ko suñu borom mooñaale waaye nit ñi moom seytaane daal këf na ci ñun lu bari daa am suñu borom daa am loo xam ne dara waru ko waaye daa am lu mu warlul boppam suñu borom moo warlul boppam ni su ngeen ma dee tudd danaa leen fàttaliku askuruni askurukum suñu borom moo warlul boppam ni bu ngeen ma ñaanee danaa leen may ad'uuni astajib lakum suñu borom moo warlul boppam ni su ngeen dee sant danaa leen dolli la in sakkartum la azidannakum te mën na ko. Sëñ Tuubaa waxoon ni dëkk leen ci yàlla ana nga su ngeen ne ko ana nga dana leen wax ni leen maa ngi nii mag ñi ne ko nuñ koy waxee ana nga mu ni da ngeen di sax ci lim leen digal soo saxee ci lim la digal mooy yaa ngi ko naan ana nga ñu ne ko kon nu muy waxee maa ngi nii mu ni soxla su ngeen am mu fajal leen ko. li nu dal moom yàlla rekk ci mën dara nit mënu ci dara suñ borom rek moo ci mën dara mën na ko jeexal nag ci nu mu gën a gaaw waaye sant rek la ñu war a def bu baax a baax ñun bi nu suñ borom dimbale nu dëkk Touba suñ borom dimbale nu nuy dëkkandooy Sëñ Touba lan am sens bu rëy yonent bi daan wax saaba yi ni leen ku ci dee Madina maa lay ram na ngeen fexe dee Madina noonu Madinatul Munawwara mel foofee ci barab boobee mu nekk noonu la Touba kii mel ci waccal xarimana xariman amina wa kun bi xifsi kafilan damina ñaan gu nangoo fi nekk dóori wa maali uxtira min jiirani naajiyatun min jaani min xusrani suñ borom tànn ay dëkkandoo sama alal itam alal ji nga xam ne alal Sëñ Tuubaa loxo yi mu nekk suñ borom a ko tànn def ko ca lu mat a bàyyi xel la li lay xamal ni la Touba am na kaaraange damay wax ni la Touba képp nga sañ xëy ŋàpp bi caabi di ko wëndeel ñu naan la fooy liggéey nga naan marché foro Touba dong nga ko sañee ànd xel mu dal sa conscience tranquille yori caabi di ko liggéey fooy liggéey saa yu nga naan marché foro lay liggéey di defari carte visite di joxe di def adresse di ko ca def te ku ñëw fekk la fa jàmm dong di xew Touba képp nga ko mën a am moo tax bu ñu ne la am na kaaraange war nga ko gëm forot laa yor képp kay doo ko waxee faneen da nga samp saw xel wala da nga yendoo dar waaye yori caabi di wëndeel fooy liggéey nga naan marché forot te muy dëgg te jàmm dong di xew fii rekk la moo tax nu war a góorgóorlu bu baax a baax ci daje yi lu am solo la ndax daje bi xaalis taxut nu daje bokkuk deret taxut nu daje Sëñ Tuubaa rekk tax nu daje kenn te it sëñ bi tax nu daje mooy bunt bu nuy jaar ba mën a jariñu ci moom rekk tax nu daje nun koy liggéeyal di tànn itam di seppe ba gis ni bunt bii ma des na ko ci liggéeyal te dana ko gërëm ndax lu ci am solo la sëñ Mbay Jaxate daa tëdd ab taalibeem di ko bës nekk sëñ Mbay daa tàbb ci gannaaw taalibe bi bu tegee loxo bi ci tàbb gi ni sëñ Mbay di def mu jàpp ni foofu lu coono bi ne te sëñ Mbay rus na ko wax ni ko yàgg may gaañ saa yi di bës rek ba tàbb ki fàcc deret génn taalibe bi daw ndax lim def sëñ Mbay ci toog rankoñ yi sotti mu ni nañ ko wëral ki ko doon bës ñu di ko wër ba fekk fa mu làqutu ñu di ko kay wuy mu ñëw sëñ Mbay ni ko tàbb ki nii mu def waralut sama rankoñ yii ndax wóor na ma ni li nga doon def sama bànneex képp nga ci doon dab boo xamoon ni luy metti la doo ci teg sa loxo sëñ Mbay ni ko xam nga lu ma jooyloo mu ni ko déedéet mu ni ko damaa ragal ni mbaadu suñ digganteeg Sëñ Tuubaa nii la mel allahu akbar mbaadu suñ digganteeg Sëñ Tuubaa nii la mel mooy di sonn ci dara jàpp ni noo ngi liggéeyal sëñ bi fekk dara safu ko ci li ñuy def
moo tax mat naa xoolaat bu baax a baax li ñuy tudd Sëñ Tuubaa ba pare ne ca war nañ koo xoolaat waaw gën a sellal jëf ci bu baax a baax ndax ku am fulla la ci boppam ku neex a àndal la nag waaye ku naqaree àndal la daana wax ni gëléem ak tukkal la goo xam ne ku may nax ba ma yës looy bañ mu laal suuf booy boo nga jël ko ndax bu ma fittee danaa ko yóbbaale waaye yës loo ko ak a jafe ay caaxaan yës loo woo ko de déedéet ay caaxaan yës loo woo ko pom yi am ci yoon wi yës loo woo ko yoonam nekku ci kuy fo yaa ko tal waaye moom foo wut fo lu wut am tëg kuy fo foo moom gisuma lu may kenn ku am yàlla boo foo ñàkk ko te gisaguma kuy fo ba am yàlla kuy fo ba am yàlla gisaguma ko te ku am yàlla boo foo ñàkk ko kon foo mayewut dara lépp lu ñuy def nañ ko def te yàlla tax bunt bii leen bokk yi woon lu ci waaye am te mën ko na ko ci def te xam ne defalu ko kenn sa bopp nga ko defal joxe nag la Sëñ la daan wax bu gaañut fa muy jóge du jariñ fa mu jëm joxe Sëñ la nee na bu gaañut fa mu jógee du jariñ fa mu jëm bis bi jëm bis la boo xamante ni bokk na ci bis yi gënal Sëñ Tuubaa bis yu mu fonk yoo xam ne moo ko daan defal boppam gàmm moo ko daan defal boppam 1301 la tàmbali gàmm ahyaytu mawlida nabi min assasine 1301 la tàmbali di gàmm te dëkkut ba nim fi bàyyi ko ba bi muy dem njaareem ci ay 1922 yooyu lay door a wax ni am naa ci lu sedd sama xol ci ni ma ko bëgge woon muy woote ñëpp wuy si ko gàmm gu rëy fu ne nit jóge fa gàmm rek lañ gis ni daana takk ndigam nekk ci biir kuréel yi di dox yor tabla di xelli attaay di fob di joxe yor biteelub sikki di wër jàngkat yi di leen ko sew parce que boobu sikki liitar lay doon liitarub sikki nga xam ne day xëcc sa mbubb nii rek sotti nga xam ne bu ñuy jóg bàq bi da leen di topp ndax xamul lu yam ay sotti rek déedéet ndax fonk gu mu fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni mooy léppam baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasul nee na leer na képp ko amul xel ni sama sëriñ mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te sëriñam boobu kat àgg na ak moom foo xamante ni xaddi wiqayatun li rijlil mujtaba an sawkatin wa ma yudaa aqraf ba nee na yonent bi buñ bokkoon maak moom di dund sama lex bi laa koy defal talaw dàllam ci lay joggi ba dégg du ko jëm jit du ko fett kooku dirantewut ak mbagg yonent bi déedéet mu ne li man bi hubbihi nasaytu layla wa sahaban wa fiddatan wa xayla nee na bëgg gi ma bëgg yonent bee tax fi doon ni layla nga xamante ni jigéen la ju taaru joo xamante ni nii arab yi dañ ci daan jël misaal sëñ bi nee na fàtte naa ko sama xel newut ci sama xel newut ci fas bu baax sama xel newut ci urus mbaa xaalis yonent bi fàbbi na ma ba bëggatu dara nga xam ne day wax ni yonent bi tax na mbëggeelu nit ak doomam xamatuma ko nit ak soxnaam xamu ko Sëñ Tuubaa dem na ba buy suukar attaaye du mënatu ko mos ba xam ni suukar si saf na bantub jalambaan bi lay jël dugal ko ci biir baraada bi génne ko bu ko ngelaw li walee bu ci tegee loxo bi mu kole mu xam ni suukar si saf na sëñ bi danoon suukar ba muy liddéew mu teg ci baaraam bi mu kole mu xam ni noonu la daan xamee suukar su saf ci aada waaye mënatu koo mos ni ba xam suukar si saf na te nee na loolu bëgg gi mu bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko def kooku bu ñu jëmee bu jubloo ci bisam jullit ñëpp war nañoo laxasaay te wut ci ngërëmal Sëñ Tuubaa sëñ Saliou Mbàkke mu baax mi daan wax ni guddi gàmmu ñëw yam ak guddi nga weesoon ci yow nee na loolu ñaaw na ci ab jullit ñaaw na lool ci ab jullit sëñ bi dana ne ci biir kuréel yi di jàng ba mu yàgg mu yëkkati loxo yi bu ñu ne xat xaama xayrul basari soo jet taxaw lay def yëkkati loxo yi mel ni kuy bàkku bu yàgg see ci bay doo xat xaama xayrul basari wast xiyaarisum danaan sojjet taxaw yëkkati baaraam yi xat xaama xayrul basari wasta xiyaarisum maari ila sawi takaburi kalbadri wasta anjumi yawma jërëjëf tabaarakallah yàlla na yàlla gërëm lépp
àdduna suñu borom gërëm lépp. loolu moo jotaayu murit ñoo ànd. dafay feddali sunu pas-pas di yokk sunu yitte di yokk sunu cofeel ci sëñ Tuubaa. sëñ bi yonent bi da koo ñor lool mënee su ko xiyaas. am na gàmm koo xam ne dañuy jàng ba mujj sëñ bi ànd ak xaal génn kër gi di dox di dem nga xam ne xamatul fu mu jëm. léeg-léeg day dem ba mu yàgg mu taseeg ñenn laaj leen ni leen ana kër sëñ bi ñuy wax fii ñu joxoñ ko moom borom Tuubaa ci boppam. dañ daan jàng ba mujj mu aalu génn nga xam duñu xam fu mu jëm day dox rek su demee ba aal ji wàcc bu laajtee ni ana kër sëñ bi xamatul sax yoonu këram koy laajte ana kër sëñ bi ñu ni ko nii nga aw nii mu door a del siwaat. lu yéeme la. am na ci tubaab yi dañ daan tere gàmmu dañ ko daan tere nga xam ci biir kër gi la daan gàmmu. am ci taalibe yi koo xamante ne nii daa jébbalu si bees tasante gàmmu mu jógee këram ni ñëw di gàmmu si tubaab yi ramasse ko ndax tubaab yi gàmmu dañ daan wër kër gi di raafal ndax bañ rek nit ñi ñëw ci kër gi. kooku ñu daal koy jàpp ci guddi gi ndax ku bees la xamagut situation bi nëbbatoog yooyu ñëw ñu ramasse ko yóbbu ko mu defi pexe ba daw ci guddi gi rëcc ñëw ci gàmmu gi duggaat bi bët setee nag mu di ko nettali sëñ bi naa ko biig de damaa dajeeg tubaab yi ñu jàpp ma. sëñ bi ni tekk di ko déglu mu ni ko waaye dama lijjanti ba daw bi ne dama lijjanti ba daw sëñ Tuubaa dañuy war ngis woon ko gannaaw ndax baatu daw bopp mu wax dañuy war ngis woon ko gannaaw ni ko googu ñàkk jom xamu fu ngeen ko jële waaye du ci sama kër gi ni ko demal ñu jàpp la demal ñu jàpp la waxul sëñ Tuubaa ni mu bañoon ko ñàkk jom waaw mu ni ko googu ñàkk jom xamu fu ngeen ko jële waaye du ci sama kër gi ñooñu am na ay at ci seen loxo waaye baat boobu ngi wax di mosuma koo def demal ñu jàpp la demal tey bi dégg ndigal mu delluwaat fa mu jóge woon ñoo wax leen ba ngeen jàpp leen ma tubaab yi day jàpp ni kii daan nitewul ndax ku ñëw naan daan nañ ma jàpp tubaab bi naa ko looy wax nii waaw daal ngeen ma jàppoon ma rëcc ñu ne ko li nga wax ku la ko digal mun leen sama sëriñ ñu ne ko kuy sa sëriñ mu ni Cheikh Ahmadou Bamba at moom lañ may sëñ autorisation fu mu def gàmmu ca pénc ma ca déwén sa ba mu ko wootee gouverneur commandant bi ñëw na fa ànd fa ak jabaram ba jabar ji réer fa ci biir mbooloo mu ñu di ko wër ndaxu mbay bés yu mat a fonk la nañuy cof ci sunu alal yi di ko def ci yàlla nañuy bëreeg adduna du jag sëñ Moussa waxoon na ko ne adduna du jag mënu leen koo jagal te du jag seen gannaaw waaw nee na fekku leen ko jag te mënu leen koo jagal te du jag seen gannaaw waaye nee na comme tax nga banque say tànk nag banque say loxo ba bañ a jagal boo liggéey boo tasee yàlla da nga ko réccu coono bii ñu daj mooy liggéey mooy waxtu wane ñu bëgg lu baax te nekk te nangu caa def sunu alal fii nu koy def fi laa sëñ Malick Bassine sëñ bi da koo sant ni ko wutal ma mattum sump waaw mu di ànd ak fere yi dem taxani mattum sump ba am ko bi ñëwee fekk sëñ Tuubaa fatu ñu wéer say tëdd ca wet ga ci buntu kees gi kenn ku ne wéer saw say tëdd ca wet ga biñ déggee sëñ bi ñëngu kenn ku ne jóg toog ci buntu saw say toog sëñ bi génn mu génne daal di leen di nuyu daal di leen di wër leen ba ca wetu sowu ga mu taxaw fa jublu penku mbooloo mi ne ci kanamam mu leen war ngeen a sant yàlla bu baax a baax ñu ne alhamdulilahi rabbil alamin mu ne suñ borom mi leen bëgg loo dara ngeen ko sant bu baax a baax ba pare yebal leen fu dara ne ngeen nangu faa def seen dara war na leen a wóor ne da ngeen am dara waaw moo tax nu war a sant bu baax a baax suñ borom mi nu booleeg sëñ Tuubaa ba pare xeer nu nangu cee def suñu àlal war na noo xam ne daan tonoo bu baax a baax nu góorgóorlu rek te bëri ak saytaane ndax toujours moom dana la jëru ko gars yi def nañ ko pare yow lii nangam ak nangam yooyu boo ko toppee doo def dara nit ñi nag ñaare lu ñu def ci àdduna dañ koy naw dañ koy xeeb waaye lu ñu def ci yàlla dañ koy naw lu ñu def ci yàlla moom naw nañ ko waaye lu ñu def ci àdduna moom xeeb nañ ko fi mu toll nii laaj gi ñuy laaj cotisation daayira yeeg yooyu yëpp da nga ci gis ñoo xam ne danañ matal
ñenn ñi tuuti la ñuy joxe ñi ci des duñ ci jaar ñeneen ñi ci des membre événement la ñuy doon bu événement bi ñëwee ñu solu col gu rafet nekk ci lëcc bu jàllee pare nañ ci loolu du mbir mi ni nga farataale ak connexion nga xam ne doo ko manqué soo ko manqué mel ni da nga génn ci àdduna boo ni defee sa su daayira wi dana mat te bokk yi li ñuy jox yàlla rek la nam alal moom lii rek ka ci am mooy li nga lekk mu rees mbaa nga sol ko mu ràpp mbaa nga avance ko ci sa biir bàmmeel lu dul loolu moomoo ko àdduna nag ay gént la bala nga xam ne ay gént la nga dugg ci biir bàmmeel foofa rek kay dëgg loo fa gis foofa dëgg la waaye àdduna loo fi gis ay gént la kër lu mu rafet rafet da nga génn armée leen ci nga jëm lu mbubb rafet rafet des na ko futti lu mu lool rafet rafet des na la ko wàcc lu mu yàgg-yàgg gas pax dugal la ci rek la ñuy def delluwaat dem foofa mën a nelaw nag lu ko way jënd jar na ko te ak jub rek ko koy maye sëñ Moussa mii ñu doon waxtaane dañu sëñ Bamba mu jur dégg naa ngërëmam ay yoon waaye juba ma doy jub laa yadurukum man dalla isa tadaytum dañ góorgóorlu ci ak jub nag mooy nangoo jaamu yàlla tekki mooy jaamu yàlla nit ñi nag boo nee tekki ñu defee ni alal la boo nee tekki ñu defee ni kër gu baax la boo defee yooyu du dara tekki mooy dem bàmmeel mën a nelaw te loolu ak juba koy maye jub goog yi la fi sëñ Tuubaa indi li fekk yaa nga ci jub goog nga xam ne sëñ bi defal na la lépp boo ci newul nag yaa ko boole ci sa bopp waaye moom boolewul la ci bopp sëñ Tuubaa moom mëneesu la ne ci laneen ba pare di ko tudd yow buñ gañee sa équipe bu football doo reer buñ daanee sa mbër doo añ buñ sa leader bu ñu waxee dara nga xuloo ci ba pare ni bëgg nga sëñ Tuubaa ndab mënta def ndox def sawar ay xal ak ndox mënuñoo ànd na ci bool su bëgg yàlla gi dee dëgg laneen xaju ci bu fekkee trikaas dong la nag moom ndab jàbbase rek ka cay def loolu nag mat naa bàyyi xel bu baax a baax sëñ Tuubaa wax na ak ñun ci wet gu nekk wet gu ne wax na fa ak ñun sëñ Tuubaa nee na woon nit juróom dong la nee nit yàpp la ak yax ruu njëf alal lii mooy doomu aadama sa yàpp yaram wi yax yi ko téye ak ruu gi ci nekk ba tax nga yëg dara ak sa alal ji nga fàggu ak li nga def ci alal ji yooyu dong ngay doomu aadama nee na nit ki bu faatoo ñu fob yàpp wi ruu gi suñu borom a koy fob yàpp wi jox sax yi yax yi suuf see koy lekk alal ji suñu borom ni say bokk bu ngeen demee séddoo leen ko maa leen ko jox bu leen ci gërëm ko faatu nag man mii maa leen ko jox bu ko defee jëf ji dong lañ la fiy bàyyi sëñ Tuubaa li jëf ji nag moo lay wax ni la duggal ci biir pax mi ma fekk la ci biir mbaa nga dugg ci pax mi ma fekk la ci biir waaye jëf ji moom du ngeen tàggoo sëñ Tuubaa teg ci ne yàllante ne jëf ju baax ndax bu dul ju baax moom am nga problème ndax du ngeen tàggoo kon jëf ji mat naa sellal man amila saalihan fa li nafsihi képp koo xam ne ñu ngi lay soññi ci def lu baax xam ne sa bopp dong tax in ahsantum li anfusikum kuy rafetal sa bopp nga man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi moo taxoon Sëñ Tuubaa ni kenn deful kenn dara kenn defulu fi kenn dara lu waay def sa bopp kenn deful kenn dara kenn defulul kenn dara lu waay def sa bopp mat naa bàyyi xel nag Sëñ Tuubaa bi mi ñu doon waxtaane te wax ci tuuti ci moom wóor na leen ni fa mu ne nun jëfunu lu nu fa yóbbu te fii nu nekk it wóor na leen ni Sëñ Tuubaa defut lu ko fi indi sunu gisee ak moom boo ëllëgee jaar mat naa bàyyi xel du ci xalaat nag booy wax dañ naan li ngay waxi dof la waaye mat naa bàyyi xel bu baax a baax fa mu ne moom nun jëfunu lu nu fa yóbbu fii nu nekk it wóor na ni Sëñ Tuubaa defut lu ko fi indi kon sunu gisee ak moom war naa mat naa saam bu baax a baax mooy nan góorgóorlu ci jaamu yàlla te góorgóorlu ci doyloo sëriñ bi te yam ci joxoñam bii mu joxoñ te fas yéene dooni taalibe noo ngi wàcc foofu sunu kàddu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu jërë ngeen jëf noo ngi baalu àq ñëpp. jërëjëf sëriñ Ahmadou Ndiaye Nguérane ci fàttali gii nu fàttali li nga xam ne moo nu fi indi bàyyi nu fi ne ko sëriñ Saliou Mbacké mu baax ma daan waxe nan fàttaliku li nu nga xam ne moo nu fi indi bàyyi nu fi te weesu wut yaa ayyuhan naasu u'budu rabbakum yaa ayyuhal laziina aamanu nag moo ca topp alhamdulilahi rabbil aalamiin waaye biñ dajee ak borom Tuubaa mi nga xamante ne mën nañoo rafetal njort ci moom ci ni mu waxee ne
alxuraan waxee ne yawma nad'u kullu unaas bi imaamihim, nan ko def imaam jooju nag lii tax moom ñu mën a bokk ci sàppeem mooy lii sëñ Ahmadou doon wax ak jub. xam nga imaam boo waxee imaam dañ jox yaakaar ne imaamul masjid rek la ñuy wax, waaye képp koo xamante ne yaa ngi wax ay nit di la déglu ba ca kër ga nga ne ba ca sa juróom-ñaari kër yaay seen imaam, ndax loolu la yàlla njëkk a samloo mooy lim ne li xadis wax ne kenn ku ne am sàmm nga te kenn ku ne dees na la laaj na nga doon sàmm, kullukum raay kullukum mas'ulun an raiyatihi. kon sa laataa ngay sàmm ay soxna, laataa ngay sàmm ay doom, sa juróom-ñaari kër nga war a sàmm, ndax borom Tuubaa dégg nga ni mu ko waxee sànq ci xuqa ak yeneen téere yi ko jiitu, borom Tuubaa nit la njëkk a defar door a defar ab dëkk. kon nag Ahmadou ñu ngi lay gërëm bu baax ni ko sëñ Cheikh Touré waxee ne jeetaay bi yóbbu nañu foo xam ne alhamdulilahi rabbil alamin. barab bu ñu nekk nag ci yëgguñ borom Tuubaa comme ni ñu ko yëgee nii rek xamal ne kon ku tedd ki mën naa am nekku fa, waaye lii moom baaxu murit la. mbooloo moom xam nga ne yow yàgg ngaa yor ak micro waaye xam nga ni ñii ñi ngi lay dégg, ruu yi ñoom ñi ngi lay dégg. kon nag li ñu bëgg sunu waajur yi, sunu mag yi, sunu kilifa yi ñaanal ñu ñun dongo yi mooy niin ko déggee nii yal nañ ko ne mën a toppe, yal nañ doon ñoo xamante ne dañuy doon meññeefu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha ni ko mag ñi doone woon. ndax kat gannaaw ñun ñoo fi des war na noo xam ne li ñu fi dese te fonk ko. te mas naa dégg sa kaddu nga ne sëñ Abdou Lahad ci lijjanti yooyu nga xam ne sëñ Mouhamadou Moustapha ginnaaw bi mu indee ku tedd ki Touba tubaab yi dañ ba xam ne njaareem faatu na ñu bëgg a dundalaat njaareem ñu ne kon nañ ko fi indi, nañ koy fexe indiwaat Touba ndax jëmam suuf du ko jariñoo. yàlla dogal nee na biñ ñëwee ci sëñ Mouhamadou Moustapha wax ko sëñ Abdou Lahad nee yow sëñ Abdou Lahad ma nga toog ca jeetaay ba mu daal di sëñ Mouhamadou Moustapha ne loolu moo ci seen xarit ñu ne ko waaw mu ne waxuma leen ni du am de waaye sama bakkan du ko fekki. kon nag noonu sëñ Abdou Lahad daal di ne loolaa tax ca laa xamee ne kuy liggéeyal borom Tuubaa sa bakkan du ko fekkee. kon sàng ñi ma tollool est-ce que tolloo naag kenn maa ngi jéggi ci baat boobu sax de waaye ñi ngi ko nan fexe daal doon ay dongo yu borom Tuubaa yoo xam ne kenn ku ci ne mas naa koo wax ci ab émission bu yaatu ci ab rajo xuloo bu jumlati lësiina af lawol ji nga waxoon fa laa waxoon ne loolu am nattub àndaar la af la maanaam xuloo bu jumlati lësiina af lawol li yatawajja wa rabbi muslih. gis nga ki nga xam ne dafa dugg sunu borom da ko defal mu doon muslih mu am ndimbal kooku jëf ci ay jëfam lay feeñ. kooku du lor kenn ci làmmiñ waaye du lor koñ ci ay cëram te kuy jëriñ nit ñi lay doon. foofu la ñuy nattee àndaat ci xuloo bu jumlati lësiina af lawol li yatawajja. kon daal sant nañ la gërëm nañ la ngir jëmi Cheikh Ahmadou Bamba mi ñu xam ne moo nu boole. te nañ ñaan nag nay gën a kii ñu gën a doon ay murit wét ak wétliku ci barki rasulillahi sallallahu taala wa sallam mi nga xamante ne benn bayit rek xam naa suñ Cheikh Touré bëgg naa sax bu ñëwee mu leeral ko ihya u mawlidil basir yaami iyaala wa diyuur fii sifaa'un li sudur li kulli haadin yantami. xam naa bu suñ Cheikh Touré ñëwee moom mi nga xam ne jàng na luxa mu mën a waxtaan ci yaxmi iyaala wa diyuur waaye fii sifaa'un li sudur kon noo ngi tuub tey jéglu baax